ñi yaakaaroon ni léegi poste premier ministre tax na Sonko amatul jot politique ba ñu ne ci comme on dit quand le chat n'est pas là ñu ne ci di cëppi-cëppi dañu xam ni activité politique yi reprendre te xamante nañu nag waaw xamante nañu bu baax bëgguma ci wax lu ëpp waaye nañu xam ni activité politique yi reprendre na te daje bi mooy départ bi yeneen composante yépp nitu diine yi nga xam ne ñëpp gis nañ seen taxawaay ci télé yi ci rajo yi demee noonu bu soobee yàlla bu ñu jógee ci màggal gi naa leen dalal ñoom sax defe naa yendu laay def ci ak ñoom parce que artistes yi ñemewuma seeni dànq mooy bañ dépense bi xaw a bëri jeunesse bi yenn organisation de jeunesse yenn organisation féminine yi en tout cas toutes les composantes loolu bokkul ak les activités et les actions sur le terrain parce que man nag tëju ci bureau yi taal clim man xaw ma ko de waaw lañ ci war a def nag dañ ko def jaadu woon na ci lii ñu traversé ñu ne la réew ngi nii ak réew ni mu toll nga war koo jël ci condition xam ne néew na Sénégalais yi xam li xew waaye dinañ ko xam ci fan yu néew soreetul waaw teel a xulo jaru ko woon léegi mbir yëpp leer bu soobee yàlla mais jaadu woon na ci conditions yi ñu jël un peu de temps ci gannaaw son excellence le président Bassirou Diomaye Faye daal di sëgg tuuti ci liggéeyu état bi parce que nit ci jamono ju ne da nga war a xam lan mooy farata lan mooy sunna lan mooy afdal bu farata jotee nga bokk fi dem def sunna xamal ni amoo dara wala amoo lu bëri ba ñu sénégalais yi dénkee réew mi la ñuy xaar ci ñun tey di ko xaar ci ñun dans 2 ans di ko xaar ci ñun dans 5 ans mooy lan la ñu def ci réew mi loolu la sénégalais yi di xaar ci ñun te sénégalais yi nag ëpp nañu Pastef la ñu àndi ci pouvoir la ciy sympathisant moo ci ëpp li ciy partisan parce que noonu la politique di doxee dans tous les pays du monde bëri na ay sénégalais yoo xam ne faruñu ci benn parti jëluñu carte membre benn parti waaye dañuy seet d'une élection à une autre ñu seet lan moo leen doy li ëpp ci ñu voté pour ñun en 2024 boo moytul 2029 keneen la ñu voté lool 2019 keneen la ñu voté lool 2017 keneen la ñu voté lool donc il faut pas qu'on se trompe de perception nañu xam ni lañ ñu dénk ëpp na parti politique donc suñu dénkoon càmbaraguñu réew mi defaguñu état des lieux bi xamuñu lu baax ak lu bon xamuñu yàqu bi fan la toll ñu bàyyi loolu yépp nekk ci mbirum parti politique defe naa Sénégal yi nañ ñu gaaw a jëppi moo tax dégg nañ ñu ne ndax par essence sénégalais moo impatient ci ñaari weer ñetti weer nit mun a taxaw ne déggatuma gaa yi gisatuma gaa yi won nañ ñu gannaaw waa gaa yi ci lan la ñu nekkoon ña ngay xëy fajar ba 2 heures du matin nekk ci li tax sénégalais yi wóoluñu ci loolu la ñu nekkoon loolu doo ko fi bàyyi naan maa ngi accordé audience à des militants suba ngoon bëgg lu neex militants yi du tax ñu def ko ndax nag bu ñu fàtte suñu contrat dans le parti politique mooy on a toujours été très clair avec les militants chaque chose en son temps